asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. suñu waxtaan ak yéen tey bala ñu cee dem dañuy teg suñu baaraam ci vidéo boo xam ne bii gis naa ko seen ca Assane Diouf ak Bouba Ndour. Assane Diouf miin ngeen ko bërki démb rek dégg ngeen ma koy laaye biir ci mu xaw a soppar ñi aw doxalin di ko waxit ne ko bul nangu keneen di la dugal ci nga nekk yow opposant nekk citoyen wër di yëkkati sa baat ngay topp kenn koo xam ni kii wax na nu mu wër te waxe nga ne da ngay fayu ba wax ca loo ca wër te wax di delluwaat ci biir kaso bi. loola lu ma ko doon laayee biir la, yàlla na fekk mu dégg ko. ñu taxaw ci plateau boo xam ne bii yaakaaroon naa ne moom du fa toog mukk. man day fi mu jaar ak Bouba Ndour wala yaasu billaahi bés moo fa jaareek nit li may ñaan mooy suñu desitu dund bu ma gisanteeteeg moom, man loolu laay ñaan. ndax nag mi ngi mel na tey ñëpp fekke nañ ko, ndax ci réseaux sociaux yi la ko doon def. moom ak magam ju góor bàyyi lu leen dara lu ñaaw te it amul fenn fu mu ci yem, amul. kon man loolu su ma ko seqoon ak nit wala yaasu billaahi te du am mukk ma seq kook nit, kooku moom dootuma ko bëgg a gis ci sama desitu dund, ndax damay jàpp ne kooku daal wartu la bokk ci man. bi ma ko séenee nag jaaxal na ma, waaye réew mii di Sénégal moom ku fi yeewoo am na yu bare du la jaaxal. bi may wax ak moom yàgg na, jooja ma nga Amérique, ak bi mu ñëwee ginnaaw bi ay yoon interpellé naa ko ci wax yi ak wax yi nii. donte moom ak Macky Sall samay vidéo ngi ci biir, doon naa ko wax ne ko nii day rafetul ci diggante nit ak nawleem, ba muy wax camion xorom yaak lu ne. kon loolu du tey. réew mi nag dañ naan dañuy maslaa, dañuy jéggalee, waaw lu weesu na. loolu mooy lan? loolu mooy lan? ku mu neex doxaleen noonu, waaye du noonu lislaam de. du noonu tamit ci aw yiw ak njekk ak ngor, déedéet. njekk ak ngor lim la wax mooy rëddalal sa bopp limite boo xam ne bii doo ko jéggi. loolu mooy njekk, mooy ngor. waaye àgg ak nit ki foo xam ne fii tër ko ren di dong moom nga dese woon, ba pare wëlbatiku ngeen di lëngoo di comaytoo ka tàppante, man boobu façon xaw ma ko. te nag misaal yu bon la ñuy won suñuy doom, parce que ñëppay seetaan télévision yi, ñëppay seetaan réseaux sociaux yi. bu ñu toogee nag ba gis yu incompatible di ànd, xale yi dara dootul nekk lu incompatible ci ñoom. lu ne la ñuy mën di boole, di mën di def ñaawteef tey, wax lu bon ëllëg, rafetal tey ëllëg. loolu nag du société bu baax. xëy na Bouba Ndour lam ca jublu woon, defe naa wax na ko ci gémmiñam, mooy mu changé, mu wëlbatiku moom jàngale ne la mu nekkoon amul njëriñ. loolu la ci wax. yàlla na fekk loola def nekk ci xelum Assane Diouf. foofu lañ ciy yem. suñu ñaareelu tomb bi mooy tomb bi am importance ci ñun. bala ma koy tàmbali damay sàkku ci mbokk yi, képp koo xam ni kii lu jëm ci wax jii may bëgg a wax xam nga ci dara, nga dimbali ma bañ koo partagé ak man, parce que sama wax ju mujj la ci te dootuma ci dellu si. bul ma ko partagé ci WhatsApp, waaye nga dimbali ma bul ma woowati di ci wax. ku ma woo di wax ci lii mën nga caa bañ a jëlee la la gënal. mën nga caa bañ a jëlee la la gënal.
ndax nag wax day jeex te man jeex na ci man wax naa ci ñaari yoon pare naa ci muy wax yi mel na Saa Wolof wax ji mu doon wax ak sëñ Maxtaar Kebe ak wax yi nga xam ni moom lañ fi doon wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nii la ko yàlla binde wala nee la ko yàlla binde ñaari tomb yooyu la ñuy faram-fàcce bu gàtt te tëj ko ci suñu wàll ñun dootuñ ci dellu si bu jëm ci waxu Saa Wolof nag gis naa sax ay nit di ma taf man nag kenn mësumaa gis ci kaw suuf ma taf kenn te kenn dàquma informatique kenn gënumaa xam téléphone waaye man dama ragal yàlla mooy sama ñaareelu tur te loolu bañuma koo wax ndax waxuma ko ngir dama bëgg nit ñi xamee ko nii ma koy waxee bu su ma xëyee suba maa ngi bàyyi xel ne dinaa dem tey su ma tëddee wóoru ma ne dinaa yeewu parce que sax d'abord man yoratuma at yi dootuma xale te wolof nee na mag moom ku dem mu dem ku demul mu dem kon at yi ñu toll weesale nañu suñu bopp ñun di def a façon boo xam ne bii rafetul du ma taf kenn di ko yoral àq waaye nag man du ma Saa Wolof de Saa Wolof it du man ku bëgg ñu waggaral la sa kilifa ñu ciy boole di waggar nit ñi parce que loolu nag moo jeex ci réew mi ñoo ko fi tàmbali bu yàgg ba léegi di ñàkkente kersa di xastente di waxtente di saagante di wuññeente di tuumaalante moo tax ngeen yaakaar ne rek formule boobu dafay valable pour tout le monde foog ngeen jàng di respecter lu ngeen bokkul ak lu ngeen farul loolu mooy rafetal ab ànd bu ngeen amee koo xam ni kii da ngeen a jàpp ne da ngeen ko war a waggar boole leen ci tamit di waggar keneen ku ngeen xamul wala sequ leen kook moom noonu la àddina da war a doxee ndax nag kenn ku ci ne ñaawaayu jëf wala wax soo ko nattee ci sa jëmm rek xam ko kon na njong li yam ci aat yi sama xalaat laa wax ca mbir ma xalaat boo xam ne nag du sama bakkan li ma jàng kus néew xam ko ci laa sukkandiku wax la ma xam wàññiwuma ci tomb yotaa du génnewul ci samay wax la ma waxoon loolee laa wax ba tey jii wax ji baatu wolof ba ca jib moo jekkut jaaduwut kenn mënu koo layyil loolu laa wax kenn mënu koo layyil ndax réew mi su doo démb noonu la meloon tey ji avancé na am réew day avancé nit ñi seen mentalité di soppiku seen xam-xam di soppiku seenug yeewu di soppiku kon dañuy adapté moom booba loole lépp ci jamono jooju ndax soo ko deful di nga heurter sensibilité yoo xam ni yaakaar nga ne la doon xew moo war a continuer di xew déedéet te wolof moom mi nga xam ni moom la ñuy joxar bi baaraam képp ku fiy def sa lu baax ak lu mu mën a doon boo tànnee ñiy wuyoo wolof boo leen woowee ñu ne wolof yaa ngi nii soo leen tànnoon génnee leen sa yëf du saf xorom kon ñooñu ku yebu waggar leen ku yebu respecté leen may leenub cër wolof su dee maal ci réew mi maal nécessaire la kenn mënu koo génnee ci say mbir bu dee nag lu jëm ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam coow li ñu kur fii la juddoog nii la juddoog nangam ñu ca ëpp téeméeri nit yoo fi jël 80 ya seen xol dong lañ ciy waxeewu ñu xam-xam parce que nag réew mi xam-xama leen ñorul déet ñoru leen ci bare jànguñu siira dara daal lu wax ji gàttal wax xam-xam daal la leen ñorul ijji sax amuñu jotam ijji laa wax te bu ñuy wax xam-xam nag ci diine lislaam
alquran ak waxi yonent bi ñoo ciy référence leneen du ci référence loo mën a indi ak ku ko mën a wax ak fu mu ko mën a jëlee su wax jooja dellu siwul ci alquran dellu siwul ci waxi yonent bi waxi kookaa loolu ma wax ca kaw laa ko wax ku mu neex baax na ku mu neexul looloo am li ma wax nag ku ci xam loo ma mën a dimbalee nga dimbalee ma ko ndax foofa laa ko soxla man alxuraan de yër naa ci aslëf waaye gisuma fenn ci biir alxuraan fu yàlla suñu borom tabaraka wa taala waxee ne Muhammad mii ci leer laa ko bind ku ko xam dimbalee ma ci loolu laa wax ku ko xam kaay nga dimbali ñu ko ci biir alquran nga teg baaraam ndax ñun ñu yokk ci suñu xam-xam ak gindiku lii de laa wax ku xamit fu yonent bi waxe moom ne moom ci leer lañ ko binde moom yonent bi loolu it ku ko xam dimbali ñu jox ñu xadis nabawi wala qudsi bu yonent bi saxal ni moom moo wax wala yàlla moo wax ci xadis ni moom ci leer la ko bind loolu laa wax ku ko xam dimbalee ñu ko man daal li ma jàng xam ko mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ñu ma binde ko sama ndey ak sama baay moom noonu lañ ko binde moom te réewum Sénégal mii mooy réewum xaabaabal dañ koo tàmm yàgg na ci ñun lu ñu dugg ma ëpp lu bare lu ñuy nettali ci juddub yonent bi ñun ba ñuy xale dañ ko daan wax ñuy jooy di daanu loolu man yàggul bi may xale lu góor am na loolu ku ma ko wax ci yonent bi sama àddina day tukki waaye bi yàlla dimbalee ma may màgg dem di yeewu di xam di jàng di gëstu laa xam ne yooyu yëpp dañ ko doon daanoo rek ay turam ci soo demee àjjana fekk fa ay turam ci xobi garab yi dégg nga ba mu juddoo foo demee da ngay gis ñu bind fii ci biir àjjana laa ilaha illallah muhammad yooyu yëpp ay nettali dong la nag yu ñu bare yu ñu wax ci juddub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yu ci bare ku weddi laaj ko boroom xam-xam yi ci réew mi maa ci gën a tuuti daraja doo ko fekk ci téereb siira doo ko fekk benn téere bu lay mën a saxalal yooyu ngay nettali rek yàlla nag suñu boroom tabaraka wa taala du moroom xawma man ban yonent bi ngeen xam waaye yàlla moom dafa mel na xamuleen ko yàlla xamuleen ko ba di ko dendaleeg yonent bi naan xadis boobu nga xam ni moom la ñuy wax ana min allahi wal muminuuna min nii am nañu ko yëkkati def ko lay wax yooju soriwul ak Isa ibnullahi ak Uzayr ibnullahi bi alquran di nettali tuuti kon ngeen bëgg a yégee muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci daraja ju àgg foofu yàlla du bind ci jëmmam kenn defu ko loolu mooy li am su fekkee dafa am da ngeen mën naan ci aaya sàngam la ko wax wala muhammadu rasulullah ki ñu yónnee woon ci ñun moo ko wax ci bërëb sàngam xadis tollatuñu sax ci niveau yi wér na wala wérul duma ci yem foofu wér naag wérul ak nangam nañ ñëw ci min baat boobu minallahi wal muslimuuna min nii
baatu min boobu ndax danga koy jëlee tudde min jóge ci nangam wala tukkee ci nangam wala bàyyi ko ci nangam ban audience wala ban sañ-sañ nga am ba di firee minallahi jóge ci yàlla soo ko jëlee ci yàlla nan la jógee ci yàlla ci ban anam way gëm yi muuminoona yooyu nan lañu jógee ci moom léegi nag restriction bi nga xam ne moo ci dugg mooy laaj bi su dee ñi gëm rek ñoom ñoo génn ci muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam biir jullit ñiy wuyoo jullit am na ci ñu dul way gëm ndax diggante mu'min ak muslim am na différence kon ñooñu fu ñu jóge ñoom laaj la boo xam ni kenn du la ci tontu nga jóge foofu daldi ñëw ci ñi nga xam ne ñoom nag faf nekkuñ ci lislaam ñooñu ñoom fu ñu jóge su fekkee ne bind la daal yàlla buy def noonu xanaa du ko xàjjatle wax dafay am maanaa li may daaneele nag te lu am solo la bëgg ngeen déglu ko bu baax a baax a baax mooy duma weddi mukk ne suñu boroom tabaraka wa taala mën naa xamalub jaamam lu ko soob lu mu xamalul keneen loolu nag alxuraan laay dellu si waat yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam yonent la ci ulul azmi min ar-rusuli la bokk kon daraja ju kawe la li ko alxuraan tudd sax dama yaakaar ne xanaa tudd ko beneenub yonent bu dul moom mu dem dajeeg benn gaay yàlla bu ñuy wax xidar ñi ne xadar ñi la xulaal am na façon bu ne buñ koy waxee kooku ànd naag moom ñu dugg ci gaal mu bëtt gaal ga kooku ànd naag moom mu reyu gune deqet kooku ànd naag moom mu daaneelub miir yooye ci gisub doomu aadama Muusa jàppe ko yu jaaduwul ba ko waaji leeralalee la xam ni suñu boroom moom yenkeewal na ko moom lu mu yenkeewalul Muusa te dub yonent kon loolu doy na ci xam ni yàlla mën naa xamal keneen leneen lu mën a nekk la lu mën a nekk la waaye lu yàlla xamal waay su génnee shariatu nabil Mustafa mënoo koo làmb ci alxuraan daj ko mënoo koo làmb ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daj ko donte daif lay doon loolee jullit ñi mënuñu caa sukkandiku ngir àtte li may daaneele ci loolu mooy ku mu neex gëmal ku mu neex weddil te weddi nga doo ci jële bàkkaar ndax du li la yàlla àtteloo kon gëm naa ni yàlla dana def nit teraanga waaye du foofu la ñuy àtteloo jullit ñi par force loolu mooy dëgg gi ku ko bëgg a dégg fa lillahi alhamdu wa shukru ku ko bëggut a dégg wassalaamu ala man ittaba al huda assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu